weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñu daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante sunu borom tabaaraka wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant cheikhul xadim radiallahu anhu bëgg njëw rek ci ñaari tomb yoo xam ne daanaka benn la rek ndax ku bàyyi xel benn bi ci des moom dana doon sa melokaan bi njëkk bi mooy nañ xam ne àdduna dëkkuñu fi te du këru saxukaay saa soo xëyee bu yàlla defee nga dem ba ca barab ya danga fa fekk ñu fa tëdd ñoo xam ne tey mënuluñ seen bopp dara te kat amaana yaa ak ñoom démb yéen a bokk noo woon di dox seeni yëngutu ni nga amee ay soxla noonu lañ ko amee woon démb ni nga amee tam ay naal noonu lañ amee woon ay naal ca xamul woon ne sax naal yooyu du àgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen di fàttaliku ki nga xam ne mooy yàq bànneex yi ki nga xam ne saa su ñëwee loo naaloon dana ko dagg da ngeen fàttaliku bis boo xam ne bis la boo xam ne fay rekk moo fa am waaye jëf amatu fa te ginnaaw ñu ngi ci bis bi nga xam ne nag mooy bisub jëf te fay amagut isaab amagut te mooy àdduna nañu jëf ngir bis bi nga xam ne jëf dootul am waaye isaabay am aku fay te lu waaye def nag danga ko fa fekk waaye ñu xam ne àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nekkal ci àddina mel ne yow ku tumuraanke nga ab doxandéem nga ku fi jaar di jàll la bu ko defee ngay isaab sa bopp di régler sa bopp ba lu ñu laa régler di xool say jëf ci bis bu nekk xoolal la nga ca jëf saa soo demee bay tëdd xoolal la nga fa jëf ak la nga wax ci bis bi xoolal tam say jëf li nga doon sàkkoo ci ngërëm ndax sàkku nga ko ndax yokku nga mbaa yokkuwoo ni ngay régler sa wàllu àdduna yow mi yaxantu nu ko raw na nga koy régler sa wàllu alaaxira ndax kenn xamul ne nit ki bu tëddee du xam dana bët set ci moom bu bët setee du xam ba xam dana yendu kon waxtu nekk ne fàttaliku cay bàyyi xel loolu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dafa ma sa tomb ñetti tomb daane benn tomb bu njëkk bi day moo nekk ci ginnaaw mooy faatu bi nekk ci kanam mooy àdduna bi nekk ci digg bi mooy nit ki doomu aadama daane doomu aadama day dàq tomb bi nekk ci kaw muy àdduna bi nekk ci kanamam te du ko jot mukk waaye nag ki nekk ci gannaaw muy faatu moom bàyyiwu ko xel daa mel ne da koy daw ca lu yàgg-yàgg dana ko jàpp mu ne boo yeewoo nag dangaa war a teel a bàyyi xel ki nga xam lu yàgg-yàgg dana la jàpp te bañ a bàyyi xel ki nga xam ne loo ko dàq-dàq doo ko jàpp loolu moo waral koo gis mu am àdduna wala la mu am lu mu rafet-rafet lu mu taaru-taaru lu mu bari la bis dana ñëw mu ñàkk ko tey tamit du tax mu doyal nag ndax koo fi gis rek buur yi àddina yi ñu jàpp ne am nañ lu bari foo leen fekk am nañ ay mébét yu sotti la gut ña nekk ca bàmmeel yi nag Sëriñ Tuubaa nee na ku leen newoon pëkk-pëkk ne lu ngeen gën a bëgg dan naan la xanaa dellu ci àdduna donte as caala ba man faa jëf loo xam danañu jariñ bu fekkee yaa ngi bàyyi xel bisub ëllëg nag dana la may ñaareelu tomb bii nga mën koo bàyyi xel ca moo di kersa sa digganteeg sa borom kersa sa digganteeg say moroom nit ki bu amee melukaanu kersa mel na ne kon yàlla defal na ko genn wàllu ngëmam ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kersa mooy genn wàllu ngëm kersa sa diggante sa borom mooy tax lépp loo bëggut yàlla dégg ko bu ko wax kon doo wax lu bon doo wax lu ñaaw ndax yàlla kenn munta wax lu mu déggut kenn munta xalaat sax lu mu déggut loo bañ yàlla gis ko bu ko def
kon su boobaa doo def lu ñaaw, ndax yàlla moom kenn mënut a jëf lu mu gisul. la nekk ca gën a lëndëm ca ron ak rongal wala sax ca fa gën a lëndëm ca biir pepp wa nekk ca biir ndox ma yàlla gis na lu raw loolu. kon ku am kersa sa diggante sa borom doo def ñaawteef mukk, ndax xam nga ne waxtu wu nekk yaa ngi bàyyi xel sa borom te xam ne mi ngi lay gis. koor gi ñu jublu si da lay gën a tàggat ci ngay bàyyi xel suñu borom, ndax loo wéet wéet du tax nga dog, donte mar nga donte xiif nga. kon yàlla mi ngi doon bàyyi xel ci koor, xamal ne bu dul koor tam yàlla moomu moo fi nekk ba tey. boo amee kersa sa digganteeg nit ñi dana tax doo wor, doo leen nax, doo def lenn loo xam da ngay waxante ñoom ci ak dëggu lalu ko. te loolu mu mel dafa tumuraanke ci jamono ji, bëgg alali àdduna tax na kersa réer na. kersa réer na ci melokaan yi, rawatina ñenn jigéen ñi ndaw ñi col gu ñaaw, col gu ñàkk kersa, gu ñàkk diine. te yonent bi sallallahu alayhi wasallam newoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga wax sa ñooñ ak julli ñëpp nañu jotal seen ak col, waaye tamit nañuy muuru, nañu fegu, ndax loolu moo gën a doon ak fegu ci ñoom. la ci tegawaan mooy nga gis ñoo xam ne tam ay góor lañu doon, waaye rawatina ci ndaw ñi seenu col boo ko xoolee day mel ne dëkkut fii ci Sénégal, faneen la dëkk ci tubaab ya, te amaana tubaab yi gën a ñàkk solo sax ñooy solo noonu rawatina nag ki dëkk fii ci Touba. melokaan woo xam ne ca na ngay watoo, na ngay doxe, na ngay jëflantee, loolu lépp doonu lu dëkk fii, kon dëkkut ci kër jullit, waxuma laa kër koo xam ne kër Cheikhul Khadim la radiyallahu anhu. kon yooyu yëpp ak ñàkk kersa la. daanañ wax ne bu jigéen daa masaan a génn day laaj ci penc mi mbaa ay góor nekkuñu fi, su ne ko ay góor a ñi fi du génn, wala boog dana xool fu mën a teggee fu sori doog a dem. léegi na day laaj ban ne ko moromam yu góor ña ñu ngi ci biti, mu doog a sol nu ko neex jaar foofe, ca bu demee sax du xaar ñu tudd ko, waaye moo leen di jëkk a tudd. kon ana kersa. te moo ne de jigéen jooju ca kër la jógee, ca bàyyi na fa ndey, bàyyi na fa bàyyi, wala bàyyi na fa ay kilifa, ñooñu anañu. mbaa ñooñu xam nañ ne bu ëllëgee danañ leen ko laaj, ne ku nekk responsable nga, am nga sas, te bu ëllëgee ku ne la nga doon sàmm dana la ko laaj. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. góor gi nga xam ne génn ci biti tam doon gone di jëfi ñaawteef, mbaa mu di ko wax, mbaa muy tooñ, moo ne ci kër la jóge, ana waa kër ga, ana waay jur ya. moo ne kuñ ci defoon lu la naqari ci sa wàllu jëmm ñëpp dégg la, amaana sax nga gis ko génne doomam, ana lu tax damaa tooñ, waaye lu tax kenn génnewu doomam, ndax daa tooñ yàlla. ndaxam moo sax ku tooñ yàlla, yàlla waxul la nga génne ko ca biti, waaye dana la téye ko ci kër ga ca yar ko, te yar ba na daa war a jiitu laataa muy ñëw àdduna, muy tànnal koy waajur. su ñëwee nga yar ko yarub diine, jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xamu diine, yar ko teg ko ci yoon ca mat ko royukaay. soo ko defee day yoon wa nga bëgg lay jaar. su demee ba tëll ba naraata nga jéem ca loo man, soo ko mënul nag su boobaa ñëpp nañ la dégg, ñu xam ne kon yow yàlla ngay naqarlul li ko metti muy yu ñaaw. la ci tege nag mooy ñàkk kersa dafa am ba léegi, moom la nit ñi di wute alal, moom la nit ñi di wute ak pal, moom la nit ñi di wute daraje àdduna léegi. ndax nit ki nga xam ne moom su fekkee ne jox nga ko mu tagg laa tagg goo xam du ci am benn kersa, lu rëy lu ne mën na la koo waxal, daraja ju ne mën na la koo jox, waaye nag bis boo ko xañee wala mu bëgg nga woo ko fal ko ci wàllu politique wala lu mën a doon, su boobaa ngoram réer na ko, diineem réer na ko, kersaam réer na ko, lu ñaaw lu ne mën na la koo waxal, wax ju bon ju ne mën na la koo waxal, tuuma ju nekk mën na la koo waxal. suñu waxee ñu ne dañuy sànni ay xeer, ngir lan? ngir bëgg ko leen wol jox leen pal wala woo leen jox leen alal. ca nag li tax loola doy waar mooy ñi ko war a tere dañ leen cee far. ndax ginnaaw ñi yaru teey di liggéey nekk ca lañ war a ne, ñoom dañuy gis ne fu ñu toll dañ leen di yërëm, dañ leen di ñeewante, ndax duñ am dara. waaye ña gën a ëpp ak ñàkk teggin, gën a ëpp ak ñàkk kersa, wax ju ñaaw ju nañu wax ko, ñooñu la ñu gën di woo, di leen neexal, di leen joxi poste, di leen jox ak ñuy jiite, di leen jox tamit alal àdduna. su boobaa nag ka yaru woon moom bu gisee ne ma ngay ñëwee kay ñàkk kersa, yàlla bu mu far soppiku ne man kat ginnaaw ñàkk kersa moo ñu gën a jig, te maa dem ci ñàkk kersa, fekk ñàkk kersa jigul kenn. Sëriñ Tuubaa nee na dafa mas a tomb yu bari daan ne lii day mbooloo la, mbooloo mi ku am kersaa ngi ci, ku ñàkk kersaa ngi ci.
ku am teggin a ngi ci ku ñàkk teggin a ngi ci waaye ñaari dalwaay ngi ci ki ñàkk ki teggin bu jógee day xëpp mbooloo mi suuf tàggoo ci anam bu ñàkk teggin ña fa nekkoon ci mag ne ko yow doom foo jëm yàlla bu fa yiw yàlla jëm Sëriñ Tuubaa nee na kooku bu demee fa mu jëm ku ñàkk kersa moo koy gàttanu sawara dalal ko yàlla ci yàlla musal nee na ki ami teggin bu jógee day lem ay yéreem ba dànd mbooloo ma tàggoo ci anam bu ami teggin ña fa nekkoon ci mag ne ko yow day doom foo jëm yàlla na fa yiw yàlla jëm nee na kookee bu demee ku am kersa la ko yàlla booleel moo koy gàttanu àjjana moo koy dalal yàlla ñu yàlla boole foofu kon ku ñàkk teggin fa mu jëm fu mu mën a jëm rek ku ñàkk kersaay doon moroomam moo koy dalal moo koy gàttanu waaye safaan baa koy dalal waaye ku ami teggin nag ka ko yàlla di boole mooy borom kersa kooku nag ka koy dalal mooy àjjana kon nag li xew léegi la ko mën a dindi rek mooy dellu ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy njàngaleem sëriñ bi ñu baax ni ci loolu lañ nekkoon saa suñ ci nekkee rek danañ dëggu te moytu nag boo nekkee ci kanamu kilifa lu ne mën nga koo waxal sa morom ngir bëgg sa alal li àdduna wala bëgg luñ la jox waaye nag saa soo fa jógee lu ne mën nga ko wax kilifa googee sax far ndax la ko waral mooy lan la nga bëggoon jox la ko far kon nag li ko mën a saafara mooy ñu am kersa suñu diggante ak suñu borom am kersa suñu diggante ak suñu morom su boobaa yàlla suñu borom danañu defal tawféex àddina ak alaaxira yàlla ñu yàlla defal tawféex yàlla ñu yàlla defal yërmaneem yàlla ñu yàlla defal njéggalam defal ñu ndamul tey ak àdduna yafirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin yahdina allahu wa yahdina wa faqana allah wa iyaakum wa li saa'iril muslimin sunu yaakaari ëllëg yoosuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñu daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa